dal leen ak jàmm ñu xëy tàqat yéenekaay xëy ndoo tàmbale ko Le Soleil yéenekaay dikkaat na ci diggante Sénégal ak Mauritanie lien naka maanaam lëkkale gi naka dal dinañ koy dëggal gannaaw naka bi mu amalee visite gannaaw bu mu amalee ab ngan foofee ca Nouakchott naka moom jiit réew mi Bassirou Diomaye Faye naka ak naataangoom boobee de Mohamed Ould Aziz naka El Ghazouani ñoom naka dal dinañoo plancé ay dossiers yoo xamante ni moo lëkkale nikkal de ñaari réew yooyu de Ahmed Ould Ahmedou naka ambassadeur bu Mauritanie fii ci Dakar Ndakaaru nee na boobule visite naka visite boobee naka dafay jox naka app gën a ubbeeku nag ci diggante ñaari réew yi naka lëkkale Sénégal ak Mauritanie boobee jamono naka yéenekaay bi di Libération dikkaat na ci leneen moo di nag ab scandale boo xamante ni ci moo lalu ci université Amadou Mahtar boobu jam ñaajo ba ñu dal dee taba waaye naka yéenekaay bi dikkaat na naka ci jafe-jafe naka place naka ci ñi nga xamante ni si ñoo amee jafe-jafe AVC nee na naka fanweeri lal kese ñu fa dal dee disponible yéenekaay bi naka ñoo ngay yooxu artu rek ngir ñu dal dina dimbale ndax fi mu toll naka daanaka gaay jaaxle na ñiy jaaxle kay mooy di ambulant yi foofee ca Grand Yoff naka taal nañu Grand Yoff gannaaw bi ñu amalee ay opération de déguerpissement ngir rek fexe bu jàkkal bërëb ba waaye naka jàpp nañu fi mu toll ni bërëb boobee naka nañ ko bëgg a nangoo duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg li ñu nangu ëllëg kay bu laaj ko direct news mu ngi koy laaj ndax Sénégal léegi fi ñu toll nag ab célébé yoon la ndax booba ak léegi nag lañ fay jàpp ci dorog bëri na de booba ak léegi nag lañ fay jàpp ci dorog bëri na de ndax booy xool naka lañ ko xayma ay milliards yu takkoo takku la enquête yéenekaay dikkaat ci lu takku nag IGE Cour des comptes ak OFNAC li ñu war a xam nag yéenekaay bi mu ngi ñu koy xamal nee na Cour des comptes OFNAC nag dañ leen a teg nag ngir ñu doon ni kuréel yoo xamante ni si dañu war a moom seenu bopp di defar ay rapport public naka di ko dal dee fësal ndax njuuj njaaj gi moom war a leer yéenekaay bi rapport IGE naka ak utilisation bi nga xamante ni si moo disposition du chef de l'État lépp naka dal di koy juqar bi mbóot yi naka dal dina naaw jafe-jafe naka ak luuxar yi nga xamante ni si jot nañ koo def les missions de chaque organe les rapports déjà publiés yéenekaay bi xëy na koo fësal boobee jamono nag waa procès naka Serigne Saïd Fall naka ak dans le New Jersey naka foofee ca États-Unis les États-Unis réclament na l'extradition naka ci présumé nga xamante ni si moom moo lalu naka si bis bu yaraax défense bi naka lànk na extradition boobee nga xamante ni si moom la ñu war a amal ca Mauritanie ak Sénégal département intérieur naka moo ngay bës climat favorable ci diggante Amnesty ak arrivé naka parti bu bees bi naka Pastef naka ci pouvoir bi ñaari témoin naka wóor nañ leen ci vidéoconférence naka déglu nañ leen verdict bi niki ëllëg ak jàmm nag lañ koy xaar yéenekaay bi di ko xëy na koo fësal ñu tëb dal ci quotidien yéenekaay dikkaat na nag ci visite bi nga xamante ni si moom Bassirou Diomaye Faye amal na ko foofee ca Nouakchott Dakar accosté na naka ci bët gannaaw réew mi président Bassirou ak bu Mauritanie ñoom naka ñu ngay gën a dooleel liens yi nga xamante ni moo lëkkale Sénégal ak Mauritanie ci du ñaal nag wàllum gaz njënd ak njaay ak waaye itam wàllum napp gi boobee jamono Sud Quotidien ne gouvernance ak njeextalu Macky Sall ci nguur gi nag am na si jafe-jafe yu bëri yoo xamante ni si gis nañ ko ay décret yu ñu dal dee fa ay passeport diplomatique yoo xamante ni si ñu ngi koy gën a yaatal recrutement massif nag ci ministère yi yoo xamante ni amul benn date ay contrat problématique jafe-jafe yoo xamante ni si bëri na ak looxoor ak njuuj njaaj yu bëri yoo xamante ni si gët nañ koo faqat naka ci nguuru Macky Sall jamono ji nga xamante ni si moo ngi jeexal reddition des comptes journée mondiale nationale yéenekaay bi ne Diomaye sur le pays de Macky Sall jàkk Macky Sall nag la yéenekaay bi fas yéene jaar Walfadjri yéenekaay bi nag xëy na koo fësal ñu fësal leneen te moo di rapport 2019 2020 ak 2021 témoin quotidien OFNAC nag jox na raison ki nga xamante ni si moo di Sonko Mamour Diallo nag si fintooni ci ay jafe-jafe la nekk ci gannaaw bi nga xamante ni si ñu ngi ko doon tuumal ci wàllum 94 milliards mbir mi dina leer re Diomaye Faye nag la politique di bon voisinage nag fintooni jàpp na ne ñi ko jege nag la war a tàmbali nag moom amal na ko niki démb foofee ca Mauritanie moom Diomaye nag ak waa Mauritanie waxtaan nañu ci lu bëri nag ci loo xamante ni si mooy lëkkale diggante réewum Sénégal ak li nga xamante ni si moo di wàllum développement mbir ma moo ngay tàmbalee naqadi de lii quotidien moo ko xëy fësal na opération de déguerpissement ngir rek a defar Dakaaru ak Thiès yéenekaay bi ak jàppante dëgg nag moo fa am ndax am na ci benn auto police ak ba bis Dakar Dem Dikk boo xamante ni si ñoom ambulant taal nañ ko ba mu jeex de marchand yi nag taxal nañu de fintoon yi ñu ngi woo kilifa yu bees yi ñu dal di see àddu ville bu Ndakaaru nag nee na moom yoonam nekku ci raxasu na si ba set wecc nag boobee jamono nag yéenekaay bi ne fintoon nag jamono ji jafe-jafe tàmbale naa am de jafe-jafe bi taxaw kay turbine yéenekaay mu ngi koy fësal yéenekaay bi nag publication rapport nag si juróomi at yi ñu wàlde weesu président Diomaye Faye sàkku na ko OFNAC nag ñu dal di koy fësal rapport yi nga xamante ne jot nañ ko publier ba noppi ñeent wala sax juróomi rapport yoo xamante ne si fintoon yi nag njiitu réew mi teg na si bët yi nga xamante ni moo 2020 ak 2023 yooyu nag fintoon yi paree guñu moo tax nag ñu ne publier guñ ko waaye yi ñu jot a publier ak léegi fintoon nag président ni ne faaw ñu fësal ko bu leeral mbir mi nag ak nju njaay yi nga xamante ni moo dal dee am ca yàlla foofa nag tàmbali naa métti de yor yéeni kaay dikkaat na ci rapport OFNAC 2021 nee na Diop Sit ak doomam bi nag Rahan Hachem nag ñoom ñëpp nag soobu nañ ci ab scandale boo xamante ni bëri na lool ay koppat ci wàllum Covid bi mbuur nag ay connexion lëkkale goo xamante ni si lëndëm na bëri xintamit si diggante maire bi ak conseil départemental bi ak li nga xamante ni si moo di Auchan yéeni kaay bi ne fi ñu toon ay léexoor yi tàmbali naa génn de l'observateur yéegi na kaay diggaan na ci déguerpissement parc Amazon naka foofee ca cité bi nga xamante ni si moom la ñu jàpp cité bi gën a doon a crime naka foofee ca Colobane gars yi naka rajaxe nañ ko ba mu set wecc repère nag ay agresseur abritant naka 300 étrangers yoo xamante ni kenn xamu leen yu si ëpp naka ay jigéen lañu te ñoo xamante ni si dañu yelwaan yéeni kaay bi ne fi ñu toon yi leeral nañ ko ba mu leer nañ nag ngir indi rek jafe-jafe ngir rek fexe ba leeral naka loolu nga xamante ni si moo di diwaan ba ndax itam bëri na loolu ay jafe-jafe yéeni kaay bi di l'observateur moo ni xëy waxee leneen li yéeni kaay bi di réew mi xëy wax moo ne Bassirou Diomaye Faye mi fawul de ndax jàpp na ne fi ñu toon rapport yi nga xamante ni si moom la ñu fësaloon ba noppi nag war nañ koo siwal de OFNAC nag livré na première commande bi nga xamante ni si jotees nañ ko waaye naka lañ ca gis ay looxoor ay njuuj njaay yoo xamante ni si
gaa ñi def nañ ko bari na lool de nañ ko goxi rek lu waay guux nañ ko gox mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg